Quincaillerie Soirée et Fils moo leen di may seen xutba aljuma. bismillahi rahmani rahim. alhamdulillahi alwahda wasalaatu wasalaam ala man la nabiya baad. Muhammad ibnu Abdullah wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi imaanin wa ihsaan ila yawmi ddin. bokk jullit yi gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sant a Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba ñi ngi leen di nuyoo bu julli di nuyoo mbokkam jullitam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi saahibul fadila Sëriñ Muntaqa Bachir di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu yàggal ko fi lool te wéral ko ba mbooleem ay naalam yépp yàlla na ko yeggale ci sago te lépp yàlla nañ ko ànd ak moom bi jaay Cheikhul Xadim. mbokk yi ñu sant yàlla ci may gim ñu may ci ak mbaaxam ak kattanam ba juma ji jàll ñu taxawoon fii doon fàttalante ak yéen ci li ñu bokk te jullit bu ne war di ko bàyyi xel. yàlla borom bi subhaanahu wa taala may ñu wér ak kattan ba ñu fekkewaat ko kon ñoo ngi dellu tàllal suñu loxo di ko ñaan moom mi nga xam ne li mu yor du jeex te doywu ko dara mu dolli ñu ay xéewal te dolli ñu tawfiix te guddal fan yi te wéral cër yi ba mboolem naal yépp yàlla nañ ko yeggale ci sago bi jaay Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. mbokk yi mu mel ne ajjuma ji jàll ñoo ngi am tomb bu ñu doon waxtaane ak yéen muy tomb bu am solo muy tomb boo xamee ne nii borom bi subhaanahu wa taala moo ko baaxe ab yenenteem yenent bi salawaatullahi wa salaamuhu alayhi daldi koy baaxe aw xeetam. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko yàlla digaloon def na ko te mooy mu jotal wa ma ila rasuli illa al balaaq. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jotal na aw xeetam digle na tere na bégle na xuppe na. kon yàlla borom bi subhaanahu wa taala nag ci biir ay jaamam moo ci namm ci biir ay jaamam moom borom bi subhaanahu wa taala ci ñoo xamee ne nii yàlla moo nammut ci ñoom ak jub. ndax boo yéree alquranul karim borom bi subhaanahu wa taala indi na ci ay aay yu fasantikoo ci ay saar bu ca nekk yàlla ma ngay wax ne li ëpp ci doomu aadama yi duñu dégg, li ëpp ci doomu aadama yi duñu sant yàlla, li ëpp ci doomu aadama yi duñu xalaat. kon boo xoolee inna aksara yooyu ci alquran moo lay wax ne li nga xam ne mooy gaa yi yàlla lu néew la. kon gaa yi iblis moo ëppale suñ boroom ay gaa yi, ndax boo xoolee alquran suñ boroom moo ne inna aksara naasi la yaalamuun, li ëpp ci nit ñi xamuñ dara. kon téeméer junni bu nekk mën ngaa wàññi juróom-ñeenti téeméer ya ndax ñoo ci ëpp kon xamul dara. kon téeméer ba rek mooy ñi nga xam ne ñoo ci am ak ràññee. inna aksara naasi laa yaskuruun, borom bi subhaanahu wa taala li ëpp ci nit ñi duñu sant. kon noonu la fa demee. inna aksara naasi lil haqqi kaarihuun, li ëpp ci nit ñi boo leen waxee dëgg duñu nangu. kon yàlla borom bi subhaanahu wa taala moom moo setteel boppam. moo tax yàlla saxal ci alquran ne ëllëg danaa feesal sawara si jahannama ci diggante nit ak jinne, waaye yàlla waxut fenn ne aljana dana fees. kon li koy waral mooy yàlla li mu am ci ay gaay moo néew, ñey topp iblis moo ëpp ñey topp borom bi subhaanahu wa taala. kon dafa mel ne foofu lañ taxawloo woon ci ajuma ji di jàll. ñu tolloon ci borom bi subhaanahu wa taala
li mu wax ab yenenteem yenent bi wax ko aw xeetam yenent bi wax ne juróom benn ngi nii soo liggéeyee ñoom du ñu jéggi siraat sittatun min annaas laa yatajaawasuuna ani siraat borom bi subhaanahu wa taala nee na juróom benn ngi nii bokk ci xeet yenent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ëllëg du ñu jéggi siraat te mbokk yi waxoon na ne siraat ku ko jéggiwul doo dem aljanna te ku demul aljanna rek yaa ngi ca safaan ba ndax adduna ñaari kër dong moo fa am alaxira ñaari kër dong moo fi am muy aljanna ak sawara koo gisul aljanna ma nga sawara ñu ne ko yow mi yàlla yónni juróom benn yooya kan ak kan la mu ne ka ci njëkk mooy kii lekk riba foofu lan taxawloon muy tomb boo xamee ni nii moom dong doyoon na ab tomb muy riba ak ni mu diisee ci borom bi subhanahu wa taala yàlla tëkku gaa yi nga xam ne dañuy lekk riba riba nag indi woon naa ci ay faram-fàcce yu yaatoo kon bokk na ci ñi nga xam ne duñu jéggi siraat bu ëllëgee sawara la ñu jëm bu fekkee tuubun ko ba faatu bokk na ca kuy lekk riba ñu ne ko ak kan yow ki yàlla yónni mu ne wa man lam yuhaafis ala salawaati alxams képp koo xam ne du sàmm julli juróom kooku tamit ëllëg yowmal qiyaam du jéggi siraat mbokk yi julli mooy jaamu yàlla gi nga xam ne ëllëg yowmal qiyaam moom la yàlla yi njëkk a seet ci jaam bi saabu jaam bi tolloo ci génn àdduna ba ak ruuxam toll ci ay déndi baatam lañu koy njëkk a wan ci ay jëfam mooy julli kon julli lu am importance la ci ab jullit nga di ko julli waaye timit nga di ko sàmmonteeg moom di sàmmonteeg waxtu ya xaafisu ala salawaati wa salaatul wusta na ngeen sàmm julli waaye na ngeen sàmm tamit julli gu digg doomu goo muy salaatul wusta borom xam-xam yi ne julli tàkkusaan la kon képp koo xam ne doo sàmm julli juróom yonent bi salawaatullahi wa salaamu alayhi wax na ne ëllëg doo jéggi siraat waaye ka ca toppit mooy ki nga xam ne am narkat la narkat nag mooy koo xam ne du wax dëgg lu mu wax rek ay kàcc la kooka sax yàlla da koo wutal wàcc waaye ëllëg yowmal qiyaam ca biir sawara si jahannama te mooy aw xur wu ñu tuddee waylun aw xur la ci biir sawara yàlla nee na waajal naa ci gaa yi nga xam ne ñoom lu ñu wax du dëgg te Cheikhul Xadim boo demee Jawharu Nafis Sëñ Tuubaa wax ne dëgg-dëgg fen mooy fen woo xamee ne nii lislaam gisu ci boppam ndax fen nag am na fen wu dagan am na fen wu dagan am na fen wu ñu sopp am na fen woo xamee ne nii tamit dañ koo sib waaye fen wi xaraam nag wi nga xam ne yàlla tege na ci ay daan mooy fen woo xamee ne fa tabarakallahu nit ki bi mu koy fen fenu ca lislaam gisu ca boppam waaye benn jaam tamit gisu ca boppam loola mooy fen wu xaraam kooka la yàlla wax ne waylun yawma izin lil mukazzibin waylun aw xur la ci biir sawara borom bi subhanahu wa taala nee na yawma izin ca bés ba lil mukazzibina ñeel ñi nga xam ne ay narkat lan kon ki nga koo xamee ne nii ab kàcckat la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ëllëg du jéggi siraat naka noonu tamit bokk na ci ñi nga xam ne du ñu jéggi siraat mooy koo xam ne day dog ak mbokk qaati'u rahim kii nga xam ne day dog ak mbokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na du jéggi siraat te ku ne xam ngeen ne mbokk yi ak bokk lu yàlla fonk la wa tasaaluna bihi wal arham soo demee ca ilimaan yooyu takk sëy sax aaya ba ñuy xutba dañ jëng cay dëxal ñu sàmmonte ak mbokk ñu dëgërante ak mbokk ndax mbokk yàlla da ko sàmm te borom bi subhanahu wa taala wax na ci hadisul qudsi ne ba mu ne wàccee ak mbokk ci kaw suuf mbokk dafa jooy yàlla na ko yow mbokk looy jooy mu ne ko xanaa xawful qati'ati ragal naa ne soo ma wàccee ci kaw suuf day sa jaam yi danañ ma dog borom bi subhanahu wa taala ne ko mbokk xanaa du la doy sëkk ma wàccee la ci kaw suuf ku la jog ma jokk ko ba ëllëg yowmal qiyaam ma yóbbu ko aljanna waaye ku la dog ma dog ko ba ëllëg yowmal qiyaam ma yóbbu ko sawara mbokk na ko balaa aha kay nangu naa loolu suñu borom ne ko inzil wàccal am nga loolu kon kuy dog ak mbokk doo dem aljanna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax waaye naka noonu tamit bokk na ci ñi nga xam ne duñu jéggi siraat mbokk yi mooy koo xamee ne nii am na alal ju mat a génne asaka mu lànk bañ koo génne asaka
nañ ci bàyyi xel wal maaniu zakat ñi nga xam ne dañoo lànk bañ a génne asaka te ñu am lu mat a génne asaka ñooñu day ëllëg yawmal qiyaam du ñu jéggi siraat te defe naa it alquran tëkku na gaa yooyu nga xam ne du ñu jéggi maanaam du ñu joxe asaka borom bi subhanahu wa taala wax na ne su ëllëgee seen alal yooya yàlla da koy def aw feer saasal ko ba mu saas mu di ko ñaas ca seen wet ya di ko ñaas ca seen gannaaw ya ñuy ñuutlu suñ borom ne leen jël leen lii mooy seen alal ji ngeen doon sàkku ci adduna te lànk bañoon cee génn asaka lii mooy seen première mbugal bu ma leen di mbugal te duggagu leen sawara wal iyaasu billah kon mbokk yi nañ ci bàyyi xel bu baax kon ki nga xam ne am na lu mat a génne asaka ci alalam te mu lànk bañ caa génne asaka moo xam alal la moo xam am mbay la moo xam or la moo xam urus la lu mu ci man di doon tam mat a am nizaam war a génne asaka mu lànk bañ koo génne asaka mbugal moom la ko borom bi subhanahu wa taala di xaare ëllëg yawmal qiyaama waaye naka noonu tamit bokk na ci ñi nga xam ne du ñu jéggi siraat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man yu'si jaarahu kay dog ay kay nga xam ne day ñaawal jëmee ci ay mbokkam maanaam ki nga xam ne day ñaawal jëmee ci ay dëkkandoom ki nga xam ne day lor ay dëkkandoom du dugg aljanna ndax yéen salaa salaam wax na ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fala yusi jaarahu képp koo xam ne gëm nga yàlla gëm bis bu mujj ba na ëllëg da nga jàkkaarloo borom bi subhanahu wa taala suñ borom càmbar say mbir yonente salaa salaam nee na say dëkkandoo bul ko lor kon kuy lor sa dëkkandoo ëllëg yawmal qiyaam doo dem aljanna yonente salaa salaam moo ko wax ci jamono yonente salaa salaam amoon na soxna su baax su mënoon a jaamu yàlla mën a jàng alxuraan di añ makka di joxe asaka waaye nag da daan lor ay dëkkandoom keroog ba mu faatoo ñu daal di koy sang ko jullee ko rob ko dikk wax ko yéen salaa salaam na ko diw de bàyyeekoo na fi yonent bi salaa salaam daal ne hiya fi naar kooku de maa ngi koy gis ñu koy diri jëmee sawara ñu ne ko yow ki yàlla yónni ak julleem ya ak kooram ya añ makka ya saraxe yépp ñu ngi ngay dem sawara yonent bi ne ba mu nekkee ci àdduna doon lor ay dëkkandoom kon mbokk yi kuy lor say dëkkandoo fa tabarakallahu yéen salaa salaam nee na doo dem aljanna lor ay dëkkandoo nag lu yaatoo yaatu la insha allahu bés dina ñëw ñu fàttalante ci insha allahu taala kon su ko defee kon ñu ciy bàyyi xel bu baax yooyu yëpp ay njuumte la yoo xam ne nii mi ngi dal jaam yi kon nañ ciy bàyyi xel képp koo xamee ne nii tomb yooyu ñu cité gis nga ci sa bopp gaawal nga tuub ndax bàkkaar bu mën di doon boo tuubee bu du bàkkaarab rey nit bàkkaarab bokkaarab ñaawal jëmee ci sa ñaari wajur bàkkaarab seere ay ñaawteef soolu bàkkaar ba rëy tàllalal sa loxo bu taq booba tàllal ko yàlla tàllal loxoom bu set booba nga jël sa loxo bu taq ba teg ko ci loxob yàlla ba mu mujj set wecc kon fa tabarakallahu nañuy bàyyi xel loolu ndax ab jullit day saxoo tuub ndax bàkkaar dafa sew te bëri na koo xamee ne ni fa tabarakallahu la ko yóbbu sawara rek mbay weesuwul ay bàkkaaram ndax foofa ku fa sonn rek la fa sonal mooy say bàkkaar rek moo la fa sonal kon nañ ci bàyyi xel bu baax mbokk yi